tasawufu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane day dellu ci tasawufu imaamul Junaydi tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaq wal qur'ana wa diina. Allahu akbar. ñi tasawuf mooy nga fexe ba nangu sa bopp ci yàlla tere tënk sa bopp ci yàlla santaane. fexe nag ba dëggal ko ci say cër mu àgg ci sa xol ba nga xam ni yàlla sunu borom rek moom moo lay jilif moo lay moom nga topp nag alquran ak sunna kon tasawuf bu dee tur wi gan la itam madmuum bi moo di alquran ak sunna la ñuy xool fan la ñuy jaar ba dund ko dund bu wuute ak ni nga xam ni moom la ko ñennet di tudde woote duñu ko dund tout court baat bi kon Hajj Malick tasawuf sëriñ taalibe bi mënu ko ñàkk da ngay jàng alquran Hajj Malick yàlla ne la ci alquran yàlla ne ihdina siratal mustaqim ci suratul fatiha siratal lazina an'amta alayhim kon gis nga aaya boobu boo demee ci imam Fakhruddin ar-Razi ci tafsiram bi muy tafsir loolu dafa wax ni wa haza yadullu ala anna al murida la sabila lahu ila al wusuli ila maqamil hidaya ila maqamatil hidaya wal mukashafa illa izaxtada bi cheikhin yahdihi ila sawa'i sabil. imam Fakhru Razi ci tafsiram dafa wax ni ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim loolu li muy tegtal mooy yàlla ihdina xam nga boo ñëw ne yàlla ihdina siratal mustaqim yàlla nga ñu jubal ci sa yoon bu jub bi yàlla nga ñu teg ci sa yoon bu jub bi mais doyoon na mais nga ni ko yoon wi nga xamante ni siratal lazina an'amta alayhim yoon wa nga xamante ni gaa yu yàlla yi nga xam ni xéewali nga leen kon li muy wan mooy gaa yooyu il faut nga topp ci yoon woowu ñu jaar boo toppee ci yoon woowu ñu jaar ñoom ñu dox nga topp seen ginnaaw moo tax imam Fakhru Razi ne taalibe bi mënul egg ci maqaamul hidaaya jub egg ci yàlla lu dul dafa mën a amul sëriñ boo xam ni moom la topp ci yoon moo koy tàggat ci yoon dégg nga kon loolu mooy aaya bi nga xamante ni benn aaya boo xam ne Hajj Malick dafay dëggal ma indiwaat aaya yoo xam dama koy lim tasawufu Junaydi bii moom nañ ko jàpp moo ci gën ndax tasawufam dafa waxoon ne sunu xam-xam bii muqayyadun ala alkitaabi wa sunna ñu ngi ko tënk ci alquran ak sunna alquran tamit yàlla waxaat sootu Kahfi ne wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi lu mu ci teg yuriduna wajhahu yàlla nee na na nga topp yow na nga saxal sa bopp na nga muñ ba pare ne na nga ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi woote yad'uuna rabbahum xala yàlla bu la ko neexoon mën na la yow toppal yoon bi yow defal li nga def waaye dañu la wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu muy benn yàlla waxaat ci alquran tamit ci suratu Luqman ne yaa ayyuha allazina amanu ci suratu Tawba yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla ragal leen yàlla boo wax ne ragal yàlla mu ne mais wa kunu c'est-à-dire que bu ngeen bëggee egg ci martaba taqwa il faut ngeen ànd ak gaa yu dëggu yi mooy ñi nga xam ne ñooy ay sëriñ léegi kooku nag Abil Hasan al-Ash'ari bu wér ci wàllu tawxiid ñun njàngale boobu noonu le lanu jël te njàngale boobu noonu le mooy njàngale ahlu sunna wal jamaa tout à fait kon soo toogee dégg kuy revendiquer nun ñooy waa ahlu sunna wal jamaa te yow ca Ibnu Asir bii rek wax na le ne imam Abul Hasan al-Ash'ari ci moom nga aju da ngay ree noppi bàyyi ko yëgul li xew day gént loolu laa doon nañ benn bindkat ndax tasawuf mbiram asamaan laa mooy wax yàlla laa wax yoon wala nag barki démb njaay la judd mu leen tasawuf wax yoon samaawi maa la wax loolu wax yoon samaawi yun ci alxuraan la bàyyee ko aywa bi ci njëkk rek mooy waaw qad aflaha man zakkaaha loolu mooy tasawuf alladi yuti maalahu yatazakka xus min awaalihim sadaqatan tutahhirum wa tuzakkihim biha yatazakka naam moo la xam ne yëf yi du yomb dafa am seex ay tëgg yoo xam ne su ko ara waxee rek mooy yëf yi doo xëy àgg ci yatazakka mooy dafay ñotti ba àgg ci mbaax dëgg la kon laaye jooju ak yu mel ni moom wane na ne tasawuf am na muy benn yonent Yàlla Aadama malaaka yi malaaka bu ñu ko bindee ci leer nga xam ne xamul luy lëndam soo ajowoo sëriñ malaaka mi ñu bind ci leer nga xam ne leen yàlla définir ci Quran mooy duñ mooy yàlla suñu ajowoo sëriñ kon kii mooy yàlla moom lu mu war a ajow ñoom bu ñu soxlaa sëriñ kon ñun fu ñu jëm
na nuñ soxla malaaka yi ñoo soxla sëriñ. comment nuñ ko soxla kay bi leen yàlla bindee pare indi xalifam di yonteel Adama daf ko déy wax malaaka yi kat sama jaam bi am na lu ma koo xamal xamu leen ko Adama xamal leen ko Adama ambihum bi asmaa'ihim bi mu leen xamalee lañ xamutoon ñu dem tool mooy usjudu li Adama. non sëriñ da nga koy demal tool. dëgg la. Iblis ma bañ a dem tool dañ ko génne daara ja. bien sûr. faxruj minhaa fa innaka rajiim. non. kon malaaka yi ut nañ ko leen xamal. biñ paree liggéeyal nañ ko. lii kat mooy cosaanu sëriñ ak taalibe yàlla da doon jàngale. bu soree nag ba sori. ñu ne leen malaakal ak i nit nañ ñëw. yonent Yàlla Moussa alayhi salaam mbooleem garaat yi ñu am yàlla may na ko rasul la kalim la bokk ci ulul azmi xëy bés ne man danaa dox xuquban am di xuquban xuqub baatu arab la mooy juróom ñeneen mooy juróom-ñaar fukki at mu ne man daal uti ku ma defar feeg aw ma ko jaral na ma dox 70 ans yonent Yàlla Moussa mi defaru ba pare. te yonent la. yonent la di wuti ko defar ko defar. déglul sëriñam fa wajada abdan. xadir fekk benn abdu. gis nga nit yàlla yi. soo bëggee noppalu ci ñoom. boo leen fekkee ñu waaf bu leen laal. soo fekkee ñu waaf bu leen laal. dana ñëw ci biir. Seydil Hadji Malick alayhi ridal Malick. amiin danañ jàng dara ci am njàngaleem. ak soppeem ba maam Hadj Abdoulaye radiyallahu anhuma jamian. amiin dama ne boo fekkee nitu yàlla tëdd. xajar bi mu nekkee fa mu toog fa wajada abdan gis nga yàlla ni mu ko tànkiiree. ñu fekk ab jaam. waxu doomu diw. jéem a ko wutal benn mandarga. mu def ko tankiir li taazim comme ne ulamal balaax yi di wax. léegi arab nekk daal dara pour fooral ko. jaam bu yéeme. min ibadina